Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. di leen ndokkeel ci jataay bi di ko teg ci loxol sëriñ Mbàkke ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la séqal jataay bi di ciy fàttaliku maam ju tedd di sëriñ Cheikh Asta Walo Mbàkke radiyallahu anhu te fàttaliku nit ku baax di lu am solo di lu mën a jariñ jaam bi bu fekkee ne jox na fàttaliku go àqam. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ak di leen ndokkeel di ñaanal maam ju baax jooju ak ñoom jaboote woon ñëpp te ñu jiitu yàlla defal leen yërmande dolli leen ngërëm di ñëw nag ni ko sëriñ Abo waxee léegi tomb bi nga xam ne mbokk yi ñoo sàkk woon ñu waxtaan ci mu jëm ci ak dencante doon loo xam ne ñëpp la soxal. dafa am ci waxtaan yoo xam ne dañuy mën nañu jàpp ne góor moo gën a yittewoo, am yoo xam ne jigéen a ko gën a yittewoo, am yoo xam ne ay mag ñoo ko gën a yittewoo, am yoo xam ne ay ndaw ñoo ko gën a yittewoo. waaye tomb bi moom ñëpp la war a yitteel, ndax nit ñaanul yàlla mucc. nit ñaanul yàlla mucc ku juddu bokk na ci lañ koy ñaanal mu jaar ci tomb boobu. bu dee góor day ñaan yàlla mu màgg ba samp kër, bu dee jigéen day ñaan yàlla mu màgg ba dem kër. loolu nag yu mat di waxtaane la, ndax diine nit du ci doxe nii laa ko bëggee wala nii laa ko gisee, waaye li ñu santoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fastaqim kama umirt, loolu ci la jullit bu ne war a tënk. fastaqim kama umirt moo tax di fàttalante ci lu mën a doon la ci diine santaane ak na ko diine bëgge doon lu am solo loo xam ne mat na di fàttaliku, rawatina bu ñuy fàttaliku nit ku baax koo xam ne dundam gépp ci loolu la ko jeexaloon, ci wax lu baax ak def lu baax ak woote ci lu baax. kon fàttaliku ci bisam jaadu na ñu delloo ci nit ñi ñu fàttaliku seen bopp, waaye seeni warteef seen diggante ak seen boroom ak seeni warteef seen diggante ak seen moroomi jaam. kon sëriñ ñu ngi leen ndokkeel baax di ndokkeel njaboot gépp, waaye di ndokkeel it njabootu sëriñ Moor Buso gi nga xam ne moom la ñu dara jaale bis bi, te loolu lépp bokk ci lu am solo loo xam ne dana boole ay bokk, danañ ci mën a profité jokk ci ak mbokk, waaye dund ci ak taawun alal birri wa taqwa. kon lu am solo la, ñu ngi ndokkeel mbokk yëpp di leen ziar. tombub dencante nag li tax ñu war di ko waxtaani saa su ne mooy dafa mel ni tomb la boo xam ne waxtu wu ne mi ngi am, waaye jafe na mu mucc ci ay jafe-jafe. daanaka mën nañoo wax ne moo ki jafe-jafe ñoo lëkkaloo. kon waxtaane ko fàttalante ci lu tax sunu borom digle ko. sunu borom moo digle ñuy dencante, te ndigalam loolu yàlla xakim la, amul lenn lu muy def loo xam da koy def rek ngir def ko. lu ci nekk rek am na jublu gu mag bu nekk ci ginnaaw ndigal bi. dencante lu am solo la, ndax bëgg-bëgg suñu borom subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama yi ci coobareem kenn nit la njëkk a bind, muy maam aadama alayhi salaam. génne ci moom jëmm muy soxna Hawa, sant leen ñoom ñaar ñu ànd. booba la ndigalul sëy jiboon. ñoom ñaar ñooñu ñoo mel ni ñëpp, moo tax ñu ñëpp ay doomi aadam lañ. yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. kon kenn la yàlla bind muy aadam, mooy maami ñëpp. wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. sant leen ñu ànd. seen ànd googee nag ci la ñëpp soxi ko ba tey jii nit ñi mel nañ mel, wuute ak lu ñu wuute ci ay wax, ci ay melo,
ci ay nuñ mel teewut nag ñoo bokk jenn jëm luñ bàyyi ko min nafsin wahida yenn yi ay zuruf yenn yi béréb ak environnement moo melal nit ñi niñ mel waaye ñoo bokk luñ doon xalaqakum min nafsin wahida loolu it dañ cey dégg ne nit mën naa ànd ak nit ndax ñoo bokk ci saan kon donte kii daa doon góor kii doon jigéen yàllaa ko jublu waaye jublu googu dafa am xikma bu ci nekk waaye ñoo bokk leen ni cosaan bu ñu wóote woon ni cosaan seenuk ànd dana jafe moo tax borom xoox yi di wax ne nit ak jinne bu amee ñu wax ne mën nañoo ànd cëb sayit doom du jososu ndax bokkuñ tabiya bokkuñ luñ doon waaye nit nag ak moroomu nitam bu dee góor ak bu dee jigéen yi ñoo bokk fenn fuñ jógee kon mën nañoo ànd suñ àndul rek ci ñoom la kon saa bu sëy jagadee ñaari ñu ko seq waaye doonut lu të doonut lu mënta nekk ndax yàlla mi ko bind santaane ko xam na ne mën naa nekk te teguwaay yi mu ko tegee tegu yu mën a saxla bokk na ci li wane soloom moom dencante mooy fi ne nii wenn tëraliin wu yàlla tëral ngir doomu aadama yi man di yokk ba muy sob yàlla weneen yoon wuñ jaare nit ñi di yokk wul dencante amatul bu njëkkoon dencante amoon na jënd ab jaam amoon na jaam xewin kon benn bunt fi des muy denc soxna ñuy jur ay njaboot nit ñi di yokk ba kero muy sob yàlla kon amut feneen fuñ mën a jaar fu légal ngir ay doomu aadama di yokk fu dul ci denc soxna loolu it day wane ne kon lu am solo la lu mat a bàyyi xel la lu mat a jàpp la beneen bi ci des it li wane solo doomu aadama yàlla da ko binde mu am ay xaajaat ay xaraïs yu ne ci moom yoo xam ne ni muy soxlaa lekk di soxla naan di bëgg a nelaw di sonn di soxla noppalu noonu la melit góor di aajowoo jëm ci jigéen jigéen di aajowoo jëm ci góor sunu borom la soob mu binde ko noonu aajo jooju nag yoon wi dong la yàlla teg ngir ñu mën koo faj amul weneen yoon feneen fu nit jaar daa jàll ci ñàll wi dugg ci mbooy gi waaye jaarut ci yoonu moom ngir denc ci soxna ngir mën a faj aajo ngir mën a am njaboot yooyu tax yoonu dencante moo ci des wu yàlla tëral loolu it tax na mu am solo kon day mel ne ñaari jublu yooyu dëgg-dëgg mooy ñaari jublu dencante ngir aajo ji doomu aadama am ñaari ñi ko seq ku ne aajo woo ko morom ma ñu mën koo faj ci anam goo xam ne day gërëmloo yàlla sunu borom danañ ci faj seen aajo ba noppi am ca ngërëmul yàlla seen borom buñ ko jaaree fi ñu ko war a jaaree bu ci des it yàlla bëgg nit ñi di yokk te yokk gi bu ko neexoon du ko jaarale ci nit waaye looloo ko soob malaaka yi bari nañ lool kenn xamu nuñ toll waaye yàlla li ko soob mooy bind malaaka ci coobareem jógewu ci ndey jógewu ci baay nit nag la yàlla bind muy jóge ci ndey ak baay kon ci waaye yoon wii dong la fi teg kon yoonu dencante rek moo am walabal ngir jaam bi mën a faj aajoom waaye mën a am njaboot te ñaar yooyu nag lu ci nekk jublu la ñu bàyyi ko xel nit day takk soxna ngir fegu waaye day takk soxna ngir ami njaboot boo gisee nag muy tomb mat a waxtaane fii jamono toll nit ñi teguñ ci seen kanam yooyu ndax ñaar yooyu bu xasee leer ne bu ñu takk soxna ñaar yooyu tax boobaa kii takk soxna dana bàyyi xel yi mu war a bàyyi xel yépp waaye bu soxna si xasee ñëwit li war a bàyyi xel ngir sëy bi mën a wéy lépp dana ko bàyyi xel waaye ñaar yooyu sax bu ci benn manqué mooy waral takk di jafe mooy waral it bu takk amee tekki di yomb te yu ci nekk mu yàlla bëggut nit ñi ñuy ànd di tàggoo dafa bëgg ñu ànd di wéy bu keroog muy sob yàlla kenn ki dem bàyyi fi morom ji jiitu morom bàyyi ko fi moo tax waxtaane ko am solo kenn ku ne xam foo ci teg sa tànk ba buñ ko waree wuti ko ci nañ ko war a wutee waaye bu ñëwee ñu téye ko nañ ko war a téye ndax li tax mën a nekkin nag wuti it mi bu jaarul yoon te it mi dana jafe te it bu jaarul yoon it jublu gi ñu waxoon mën naa jafe nit wutin wu jaarul yoon dana waral nit am soxna wàcc ko fa dem di róoyi dana tax nit am ñàkk jaar yooyu dana am soxna am ca njaboot ga mel nu ko gën a lut fekk moo jaarul fa mu war a jaar kon wut soxla nañ ko waaye wuti nit aajo woon nañ moo tax lu mat a waxtaane la bi ci des ñu xam ne loolu lépp nag
ci ron ndigalu yàlla la nekk mooy ak jaamu yàlla la maanaam denc soxna ñu bari ci nit ñi jàpp rek ne plaisir la nit ki daal dem na ba yëg ne mag la mat la war na am soxna jigéen ji toll na mën a dem kër na ko takk ngir loolu fekk dañoo fàtte ne yàlla mi leen bind moo leen sant ne bu ngeen àggee barab sàngam na ngeen dencante buñ jiitalee loolu lépp lu ca tegu mën na baax maanaam ñu nangu ne ak jaamu yàlla waaye ñàkk koo jàppe jaamu yàlla bokk na ci ay lorom lu bari la ciy xew am ba noppi safaan tegu ca te loolu lépp day jur lu bari bokk na ci ay njariñam it yoo xam ne sunu borom moo ko rëddaale lislaam andi ko ci denc soxna ci la nit ñi di amee doole ndax mbooloo mi ngi amee ci àndandoo seen doole di yokku ngeen am kàttan saa bu ay nit beroo te ku ñu soxna yokkuwuñ doon nit ñi néew doole te adduna ji ku ci néew doole ñu mën a jaar ci sa kaw jàll bi ci desit yàlla dañoo bind ngir li mu wax ne inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu daa bëgg ñuy xamante ak li nekk ci ginnaaw xamante muy jàppalante am lante yoon wi gën a gaaw ci nit ñi jàppalante di amante ginnaaw bu ñu xamante mooy yoonu dencante ab bunt lay ubbi mbooloo ngi ànd tey di jaxasoo nekk benn dencante moo lal seenu jaxasoo waaye lu jiitu ñuy dencante ci seen biir kenn xamu ci woon sa morom danaa ko faral di misaal ci Mbàkke ak Mbusoobe sant woo ci tudd tey ñu tudd sa xel dem ci woo ca des mu mel ne mësuñoo tàggoo mel ne naka jëkk ñoo dëkkoon fii ci Jolof lañ xamante ñoo bokk dëgg la dëkk Fuuta bokk cosaanoo fa di ay alpulaar waaye nag Jolof lañ tàmbalee jaaxasoo fi lañ xamante ba Maam Maaram Mbàkke dencee soxna Busa jigéenu Mata Bara ba ca lañ dem ba tey foo ne Mbàkke ne Busa ne Busa ne Mbàkke kon dañ ci jàng rek ne kon ndekete mbirum dencante am na solo day créer ay jaboot yoo xam ne dañuy dem ba jàppante ba dëgër ba mel ne mosuñoo tàggoo bari na tey kër yooyu dem fekk fa ñu jaxasoo ba nekk yenn famille kenn ci jóge woon ci barab ñëw fa loolu it di lu mat a bàyyi xel loo xam ne bokk na ci li tax ñu war di waxtaane mbirum denc soxna mbokk yi muy lu am solo loo xam ne yàlla da cee laxas yu bari fonk ko lool nag ba tax mu dige ci bokk na ci liñ koy doyee dana sàmm nit ba du jàdd góor bu tollee ci denc dem kër denc soxna jigéen toll ci dem kër ku ci nekk bokk na ci la lay musal pas-pasu sëy am sa diggante ak sa morom dana tax nga aaru dana tax nga fegu moo taxoon yonent bi alayhi salaam ne ku ci mën a yor soxna ci yéen na yor soxna ndax ci lay gën a mën a dame bëtam ci lay gën a mën a sàmme boppam man istata'a minkumul baa'ata falyatazawwaj loolu la santaane woon moo tax ndaw bu tollee foofu bokk na ci li koy gën a musal mooy dencal ko soxna bokk na ci mag ñi seen xekma ak seen mënoon a yare teel a dencal seeni njaboot léegi la àdduna soppi ko rek nit dem ba doon magum jëm sori lool door denc soxna waaye mag ñu bari tey bu njëkkoon li ñu magee seeni taaw du ëpp ñaar fukki at mbaa du teg lu bari léegi nag fii nit dana magee taawam ñeent fukki at mbaa juróom fukk loolu lépp mu ne ci mbedd yi di traîner bu ko yàlla dimbalee ba jàddul yoon it waaye dund gu metti lay dund ñoom nag dañ daan teel a yar gone gi jàngal ko responsabiliser ko daa koy sambal kër bokk na ci li ñu doon wax tamit lu am solo kër gu ne ci kër lay juddoo dañ lay dencal soxna yor la ci biir kër gi ya nga man nga di ko def ya nga mënut ñu la ciy jàppale ba ba ngay mën a beru waaye li jafeel jamono léegi nit ñi ku bëgg a takk soxna ñu ne la loo ko yoree moom it mu gis ne amul lu mu ko yoree mu ne kon na wuti ba am lu ne ngi ci loolu nag fakkastalu ci mbedd mi dugg ci mbooy gi lu ne ngi ci moo tax mag ñi li ñu doon def nit ñi taxawu leen bu denc jotee ñu dencal leen jàppale leen ci yor bi ba ñu mën a beru yoon wu jublu am solo boo xam ne mag ñi ci lañ doon jaar taxoon na it yu bari ndax ñaari ndaw bu ñu door dugg kër kenn kuy am fu muy taxaw faw am mag mu am xibra am expérience bu xam li xew buñ dajee rek mu taxaw seen wet sinon saa buñ dajee mu metti ndax kii day wax ne maay góor maay kër gi maay nangam te boo demee la koor defu ko kee taxaw fee ne man nag du ma jaam du ma mbindal waaye mag mu leen di saytu nag moo leen defal kenn ku ne mu teg ko place am bu yàggee nag dañuy dem ba roode ca loola xam ko buñ jotee tey dañuy waxtaan rek dellu si waat
kon am na solo li mag ñu doon wax ne kër gu ne ci kër lay juddoo loolu bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. bu ci des it adduna ak dal du fi am te loolu amul. wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha loolu borom boo xool doomu adama bu dee góor dañ koo sant muy génn di kër yi bu sonnee ñëw ci kër gi fekk jigéen dalal ko wàcce ko ay coonaam defal ko bu ëllëgee mu mën a xëy am énergie bu mën a xëyate mën a indiwaat def dara. moo taxit muy lu am solo jigéen ñi xam ne seen place bi gën a jiitu ci seen place mooy ci biir kër ndax seen liggéey bi gën a ñor ëpp njariñ te kenn mënu leen cee wuutu mooy sàmm kër ak waa kër borom kër a ci jiitu ak ñoom àndal ñëpp. bu ko defee góor gi moom bu xëyee di kër yi Alhaji Fallou Mbacke waxoon ne kër loolu la ko yor kër gu mbaam kër loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel kon dencum soxna mbokk yi lu am solo la. soxla nañ ko ngir diine ko santaane soxla nañ ko ngir ci lañ mën a jaare ngir xeet wi yokku soxla nañ ko ngir nit ki ci la mën a faja aajoom jooju nga xam ne mënu koo ñàkk a faj bu ko dikkalee waaye ci la nit ki mën a amee ak dal ak déggoo ak xamante yaatal ak mbokkam bokk na ci sax li yenn borom xaw di taamu sëy yu soree ndax ak xame gën a am ndax nit ñi luñ gën a xame gën a lu mu gën a sore gën a baax. xëy na dem nañ ba jëmi jamono nit ñi dem ba jàpp ne lépp seen bopp la war a yem waaye diine nag gën taamuwu ko noonu donte wàññiwu dara baax na waaye taamuwu ko noonu ndax loolu day xatal ak mbokk te lu mu gën a yaatu nag bépp nit bu xas jóge barab bu sori di làkk leneen sax bu xasee sëy ci barab am na fay mbokk bu fa jabootee ñu am ay mbokk te loolu nag léegi lañ koy wax ne waaye boo delloo suñuy cosaan ñun ñi maam yëpp lañ am naa ko faral di wax mat bàyyi xel la ñun maam yëpp lañu am ñëpp loolu mat di tëj suñu kanam maami séeréer maami soose maami joola maami lépp am nañ saa buñ toppee càllala gi rek xanaa ñi fi teew ñëpp tuuti ngay dox rek àgg ci maam ju sant Ngom àgg ci maam ju sant Diouf àgg ci maam ju sant Fay yoo xam ne ñi fi nekk ñëpp manis naa lim ba yóbbu leen yooyu lu mat di xam la bu ko defee ñoo ñëpp kon ay mbokk lañ ñu yar leen ci diine ñu ànd ci diine di yaatal diine su ko defee loolu bokk na ci li tax sëy am solo googu mu am solo nag moo tax yàlla nëppwu ci dara niñ ko war a defee népp la leeral du lu ñuy làmbatu kenn du jóg di ci duggee aajo la war a doon bi ci jiitu saa boo bëggee boo takkee soxna man ko yor na la ci aajo dugal waaye ngal la bul jàpp ne sama morom yi ma dëkkaloon ñëpp maase takk nañ soxna maa ci des loolu rek bu nekkee motif bi la tax a takk soxna boo ko takkee tekki ko du yàgg ngir bu gàtt nga tekki ko ndax li mag ñi di wax naan saako kaay ni boo xam ne dañoo suy ci kaw suukar waxin la ci ne ab sëy li ci nekk bànneex lu néew la ndax ay coono la ndax responsabilité la loolu mënta neex mënta yomb waaye loolu nag kuñ ko teeltu tàggat yar la ci boo ciy dugg it nga dugg ci xam yi ñaar yi ñu wax léegi xam ne ndigalu yàlla la waaye nga xam ne it daa am loo mënta ñàkk te foofu nga ko mën a jaaree li ci des daa am lu yàlla sant ci yow bëgg nga am ko bu ëllëgee te ci sëy nga ko mën a jaare yooyu bu la ci dugalee leneen loo ci gis ci ay métit ak i naqar da nga ko mën a muñ ndax hadaf bi tax nga dugg ci moom yaa ngi koy am waaye ki jàpp rek ne bànneex kese la bu ci gisatul bànneex daal ne na jeex te fekk du bànneex tuuti lañ waaye responsabilité bu rëy la ndigal lu rëy la taarix la boo xam ne bu ëllëgee dañ la koy laaj kon loolu it war nañ ko bàyyi xel bu ñuy labat soxna moo tax lislaam rëdd yi ñu ko jaaral di wu am solo saa boo bëggee soxna wax na fooy jaar dees na takk soxna ngir ab taar dees na ko takk ngir alal dees na ko takk ngir juddu dees na ko takk ngir diini waaye noonu na alayki bi daati diin taribat yadak ndax yi ci des yëpp nag du sabab bu dëgër ab taar bu la takkee takk soxna bu wéradee doo gis taar ba su màggatee ñàkk taar ba bu sonnee sax taar ba dootu feeñ loolu kum booleel balaa yàgg mu ngeen tàggoo alal yi dëkkut fenn bu leen boolee bu yàggee mu tàgg ngeen tàggoo mbaa boog
mu dem ba xeeb la ndax alal la moo tax nga takk ko te so moo la ko ëppale. ab juddu it noonu day bajandu ci sa kaw di ndamoo lu jiitu loo xam ne moom doonu ci dara. waaye diine nag mooy li nga xam ne képp koo xam ne moom tax moo tax nga takk ko la nga bëgg ci moom danga ko am ndax dana bàyyi xel ndigalu yàlla ci yow. waaye góor it bu ñëwee di wut soxna yonent bi noonu nañu ki ngeen war a may soxna kan la ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa wala xuluqahu wa diina may leen ko soxna. saa bu nit dikkee di ñaan soxna ci seen biir xool leen ci ñaar ndax am na diine ndax jikkoom rafet na. ñaar ñu lañ soxla. am na diine nit bu amee diine du tooñ ndax jikkoom rafet na. jikko bu rafetee ku la tooñ nga bal. nit nag bu fekkee ne du tooñ te bu la boo ko tooñee bu bal la ku nekk moom day mën a yàggu. loolu mooy li wër. kon ñaar yooyu la sam teg ne mooy nattukaay yu ñu takk soxna. ku takk soxna ngir yeneen nag loo ca gis yaa ko teg sa bopp. waaye góor gi daal am na diine am na jikko ju rafet mën na koo yor nañ koo jox. léegi nag nit ñi li ñuy laaj lu muy liggéeyee xam naa benn dëkk boo xam ne fii ci réew mi bu fu nit dee ngoro nit duñ laaj nu mu tudd du laaj nu mu sant du laaj fu mu dëkk seen yoon ci loola lu muy liggéey. ñu ne ab directeur naa mu ne may leen ko boo ne moom de baana la mu ne kooko dàq leen seen nattukaay benn yooyu du am solo. kon yàlla wan nañu yoon wi faaw ñu bàyyi ko xel bu ñu bëggee muy dox. su ko defee nag am denc soxna it am na yu bari yu ci war a bàyyi xel nawlonte ci diine. nawlonte gi lislaam di wax nawlonte diine la. nawlonte diine mooy lan mooy ñaari jullit lañ waaye seenuk am diine sorewu. masalan jigéen joo xam ne waxtu du ko raw kenn du ko gis ci mbedd mu mel nu mu wër te mel boo ko mayee waa joo xam ne saa bu jullee rek circonstance la mbooloo mi dañuy daje rek julli jot mu ne na julli waaye bu beroot dafa dara kooka bu dee ba ca biir mu ñàkk jigéen ji ñàkk diineem yaa ko tooñ yow mi leen boole ndax nawlantiwuñ ci diine yooyu it man di bàyyi xel. moo tax lislaam bu ci nekk da ko teg ci ay teguwaay yu wóor daa bëgg it képp kuy wut soxna wala ngay wut borom kër nga diisoo ñi nga war a diisoo. seen soxna ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fekk ne ko diw damay ngoro ak diw ak diw mu ne ko diw yorut lum lay waxe diw dafa soxor diw nag mën nga sëy ak moom. moo tax ci loolu nit di la laaj xalaat bëgg a sëy wala bëgg a takk nga wax ko la nga xam loolu du jëw ndax ad diinu nasiha la. fu mel noonu maye nañ fa loolu ndax boobaa léeg-léeg ànd yi am te tàggoo tege ca ña dañoo diisoo wut ba xam lañ war a xam waaye bu jiitoo la cay tege mën na baax. soxna it dee su ko takk ci kumba yu islaam noonu na ku ci takk soxna soo ko mënee gis ba gis ca loolu tax nga xemmeem ko demal nga gis ko waaye digg la ko rek mu ne la baax na mel na nii te mësul koo gis. nañ xam ne li ñuy tuddi al jamaal amru nisbi dafa relatif jamaal maanaam nit dana rafet da nga gis nit mu rafet ci ba mu ci ko soow am na koo xam ne boo ko gisee di bëgg a wàcc su doomu aadama yi noonu la yàlla bindee. moo tax na nga ko gis ba gis ci lu tax nga mën koo xemee loolu santaane ma waaye nag bàyyi xel li lislaam santaane ci ngoro du rek ni ñu koy defee fii nag ngeen di ànd di wéet danaa ko faral di wax ñenn ñi dañ lay laytoo ne la nit ki da ngeen a war a ànd ba xamante door a takkante. loolu ay nax la mbokk yi saa bu nit xamee ne danga koy ngoro bëgg ko takk fii ak fukki at bu ñu doon ngoro lépp luy sikkam dañ la ko nëbb bis boo takkee nag ba caaxaan faaxee ci la door a feeñal mooy kan. moo tax yooyu mënti feeñ nit dañ koy xam ci ay cosaanam lañ koy xamee ay bu dee jigéen la ay yaayam ay bàjjanam ndax ay sëykat lañ waaw jàppal ne sëykat la. bu dee góor ndax ay magam ay baayam ay yorkat lañ jàppal ne yorkat la. leneen li ci des istisna lay doon ci qaida bi ci yooyu la ñuy sukkandiku ngir xam nit baax na wala baaxut waaye du ne nañ ànd lu yàgg ndax léeg-léeg ñu ànd lu yàgg xamante ci anam goo xam ne waruñu ca xamante bu ñu tàggoo ku ne di tumaal sa morom da nga war fekk ñoom ñaar ñëpp a waroon. yooyu musiba rek lay jur. sànq mel ni mbokk dama laaj naa ma dafa am koo xam ne daa am ku ko trompé nangam ma ne ko ñaar ñu doon mooy yàlla ba dara feeñ ca la ndax ku yem fa nga war a yem kenn du la trompé. yooyu yëpp nit ñi dañ koy faral di wax ngir bëgg a sëf kenn ki musiba mi bàyyi ko ci des
lu mat a bàyyi xel la. su ko defee nag sëy moomu ñu waxtaane mbokk yi bu amee ci anam gi mu war a amee bu amee ci anam gi mu war a amee ñu jaar ko fi ñu ko war a jaar, lislaam lu simple la ci def. santaane ne na am can waaye nañ ko woyofal, kenn du ko lal ci alal. Yonent bi salaam nee na sëy yi gën a barkeel mooy yi gën a néew can, mooy yi gën a barkeel. kon nit du ko ci jaay. bokk na ci lor yi bëgg nit ñu xam ne sa bëggeel sori na ci, ñu teg la ci alal ju dul jeex nga góorgóorlu ba def ko, bu naqaree rek day metti. ndax lu ñu wax nga ne delloo leen sama alal, buñ la ko mënta delloo jafe-jafe juddu, diggante bu yàqu ñëw. loolu lu moo ta bàyyi xel la. kon ñu bàyyi xel boobaa ne lu sérieux la, wari su ko woyofal, waaye wari su koo doxee sago yoo xam ne buñ doxee tuuti gis ca lu koy dindi. bu sëy amee nag ay xaq ak i waajibaat dañ te saa buñ ne lii àq la ci diw waajib la ka ca des. lépp luñ ne àq góor gi la waajib la ci jigéen ji, luñ ne la àq jigéen ji la waajib la ci góor gi. yooyu dañ ko war a xam. léeg-léeg it sëy yàqu fekk nit ka cee coow di wax moom moo wàcc ay warteefam ba defu ko, bu sëy bu yàqoo muy coow dafa di ko jëññe ca des. loolu it jàpp naa ne lu mat di sóoraale di mat a bàyyi xel la. ginnaaw bu ñu xamee fi ñu war a jaar bu fa jaaree, am na ci nit ñi ñoo xam ne takk soxna day na war, am ñoo xam ne dañ koo sopp ci ñoom, am na ñoo xam ne dañ koo sib, am na ñoo xam ne dafa xaraam ci ñoom. loolu it dama di bàyyi xel. yooyu yëpp nit ñi dañ koy war a xam. nit bu fekkee ne benn soxna doy na ko, dooleem foofu la toll, maanaam gis ay moromam ñaareel te yu muñ dooleem mu ne ñëpp ñaareel nañ, man damay ñaareel ma itam, léeg-léeg mu jur musiba. man naa dem ba far ñaareel bu ñëw dem, aaw ba dem nga ñàkk ñaari ñëw. te fekk boo yemoon ci kenn ki mu doy la ndax doyoon na la, toppandoo moo la ci dugal. loolu it dañ ko bàyyi xel. sëy doonut loo xam ne toppandoo moo ci dugal nit. na doon aajo te nga man, na doon aajo te nga man. yooyu islaam noonu nag koo ci xam ne mënut yor soxna na bari lu muy woor ngir mu fegal ko ay bànneexam ba du def ba du mooy yàlla. loolu it man na bàyyi xel baax a baax. su ab sëy xasee fasu nag àq yi ci aju am na ci yoo xam ne xuquuq mustaraka la, maanaam góor gi ak jigéen ji ñëpp ñoo ci yam, ku ci nekk daa am la ko ci war. ba ci jiitu mooy ànd bu rafet. wa ashiruhunna bil ma'ruf, loolu ndigal la, góor ñi lañ ko digal waaye jigéen ñi ñu ngi ci biir. yàlla da bëgg ab sëy kenn ku ne la ko ca war mu di ko def. bu kenn jàpp ne moom kese moo war a sëy bi moo ko war a rafetal. ñoom ñëpp ñoo war a jàpp ne dañuy jaamu yàlla. góor gi day jaamu yàlla ci yor jigéen ci taxawu ko ndax jaamu yàlla la, yàlla dénku ko dik ko ci tëkku ko ci. soxna si day jaamu yàlla ci borom këram. naa faral di wax ne borom kër maabad la waaye laysa maabudan, waaye nag ku ñuy jaamoo ci moom yàlla. man nga ko topp ci anam gañ ko santaane ba am ngërëmul yàlla. jigéen ñu baax ñi yàgg nañoo am ngërëmu yàlla ca fekk ñu ngi ci àdduna di dund. soxna Xadija misaal la ci, misaal mu rëy la ci. garantil nañ ko àjjanaam ci mi ngi dund ndax jëfam yu baax, fonk ab sëyam, fonk borom këram, di ko taxaw guddi ak bëccëg, di ko dimbule ba sunu borom xëy garantil ko aljana. ci xissa xadis bu wér boo xam ne dafa togg aw ñam doon ko andi yonentu alayhi salaam. yonent bi yebal Jibril sunu borom alayhi salaam yebal Jibril ne ko demal te yonent bi ne ko Xadija ngi noonu di ñëw di indi aw ñam. bu dikkee nee ko boroomam mi ngi koy nuyu, di bég ci moom, di ko dikkër ci aljanna. te Xadija mën nañu wax ne wóorul julliwut na bi muy faatu ndigalul koor ak julli wàccagul wala tey. taarix boo ko soppee gis ci ñu dul jeex ñu mel noonu. ba ci suñ taarix bii da nga fekk fi ay jigéen ñoo xam ne liñ daj ci lu baax mu ni si wax nuñ toll. maami sëriñ bi ñuy waxtaane muy maam Jaaratullah misaal la ci. ba ko sëñ Masamba Marema di wax ne bis bu liggéeyam feeñee kenn doo tudd ci wetam ay moroomam, booba yàgg na. te dongob daara bu doon ci daara ja la di seetlu soxna si ay taxawaayam ba gis ne kii de am na njaboot yoo xam ne bu ñu màggee kenn doo tudd keneen ci seen wet. loolu mooy royukaayu jigéen ju baax ñooñu nit ñi suñ kanam
kon ànd bu rafet boobu moo jiitu ci li war jigéen war góor it kenn ku ne war koo def mooy sëy mën a nekk bu kenn jàpp ne moom rek moo yor buum ji li ma bëgg rek mooy am. dañuy waxtaan dañuy diisoo dañuy yëgoo waaye nag ki jiite ki war a jiite ñu xam ne it ab sëy ngir am njaboot la loolu dañ ko bàyyi xel. léegi ñu bari ci jigéen ñi dañ leen a gëmloo ne leen man ñëwuma fi di jur ay doom di teg ah kay yàlla dala bind ngir ngay jur ay doom mission bi gën a rëy ci mu ñëw di juri doom tazawwaju al walud al wadud fa inni mukaafirun bikumul umama yawmal qiyaama yonent bi mu ne na ngeen takk soxna yoo xam ne dañuy jur ay doom yu bari Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bokk na ci ay ñaanam habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba sama borom maa ngi lay ñaan dëkkandoo yoo xam ne walud lay am ab jurkatu doom lay doon kon jurum doom yu bari yiw la ci jigéen te penter di amul ci doom bu judd woon faat tey aw yiw la bu àllëgee mu yóbbul aljanna yëpp islam nee na ku faatale ñetti doom du tàbbi sawara illa tahillatal ayman ñu ko waxoon alayhi salaam kon aw yiw la bu leen kenn nax ba bëgg leen a woyofal ne jurum doom amul njëriñ noppalu yowmal xiyam lañ koy def laqad xalaqna al insana fii kabad fii ci àdduna yambar yi rek ñoo fi noppalu yambar waaye jàmbar tigi du noppalu ci àdduna ndax àdduna du kër gu ñu noppalu kon bu fi nekk jàpp ne naa bañ a ami doom ndax ma mën a nekk à l'aise nekk à nangam dañ fay ñëw ngir jur ay doom bu ëllëgee ñu tekki amal la njariñ bu ëllëgee ñu dugal aljanna loolu ñu bàyyi ko xel bàyyi xelit ne góor nag am na ay sañ-sañ yu bari ci kër moo war a yar ay doom ci góor bu amee doom sant baayam lañ ko war a jox ci askan nit ñi seen baay la ñuy topp ci lislaam askan gaño lay topp du topp yaay kenn nit rek mooy topp yaayam te moom daa mut askan bu yàlla subila muy doomu yàlla moo tax bokk na ci li tax mata moytu mooy indi ci kaw suuf nit koo xam ne su màggee ne sama askan ñu ne ko amu askan du mata moytu la doomu yàlla yaay la am amut leneen waaye nit ñi seeni baay la ñuy di askan te bu yowmal xiyaamee it ci seen turi baay la ñeen di wooye fulaan ibnu fulaan moo tax alxuraan ne uduuhum li abaihim kon bàyyi moo yilif doom lu soxna si bari sañ-sañ na xam ne doom bàyyi ko yilif moo yilif nag bokk na ci moo ko war a defal lépp moo ko war a tarbiyee moo ko war a yar ko yee ko jàngal ko li borom bi wax ne qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha an-nas wal hijaara borom kër yi tax borom bi wax kon ñu bàyyi xel loolu kon ci seen loxo la nekk bu soxna si nekkee ak bu fi nekkul doom ji moom fu mu mën a nekk bàyyi ma ko war a yar ma ko war a jàngal ma ko teg ngeen dem ci yoon ñu lijjanti ko àtte ko ne doom ji na féete nii muy góor ak muy jigéen ñoo ci am jëmmi doom ci boppam rek bàyyi mooy kilifa aw santam la yor moo ko war a dundal moo ko faj boppee waaye moo ko war a yóbbu mu jàngi yar ko mooy kilifa mit bu dee ku ñu maye moo koy maye loolu it man taja bàyyi xel waaye it am na aqi boroom soxnaam di ko déggal sëriñ bi noonu na soxna Penda Diop jihaadi jigéen mooy topp borom kër te loolu xadis la ci way topp borom kër mooy jihaadi jigéen kon ndigal ñu topp seen ndigal waaye ñu bàyyi xel nag ne ndigal li ñu wax ne borom kër bu digalee soxnaam da ko war a topp mooy bu mu doon ndigal lu juyoog ndigalu yàlla saa bu nit diglee lu juyoog ndigalu yàlla nag fala sama wala taa bu yàggut mel na mbokk laaj na ma ne ma nee na ab borom këram daa bëgg muy jokk kawaram ndax daal loolu da koo neex ma ne ko yooyu nag laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatillah yàlla mi la bind ko moo leen tere loolu kon loolu moom des ci topp bu ñuy wax sëñ Tuubaa daa ko waxe ne zawjaki taqi na nga topp sa borom kër bi nekk taqi lu am solo la ci bat bàyyi xel la kon loolu it bàyyi ko xel topp borom kër ndigal la waaye na nekk borom kër bu sérieux bu tegu ci yoon dañ ko war a topp waaye borom kër it am na yu ko war bokk na ci moo war a yor njabootam mooy li war a dundal nag ëmb na woddu ëmb na jox mu lekk ëmb na faj bu woppee téere yi dañuy fekk lay lekk ñu ne la faj sa soxna waru la loolu faaw ñu bàyyi ko xel fuqaaw bañ koy wax booba faju du problème nit ñi bu njëkk wéra di amutoon dañ doon lekk lu baax daanaka daaw ku wopp da ngay
dagg ay garab jàmm ko naan wér booba la ñuy wax ne loolu jigéen ñi moo ko war a defal boppam. léegi nag wopp mooy dépasse bi gën a seer ci dépasse bi te it du ngor yor nit muy liggéey ci soron wopp nga delloo koy boppam bu wéree nga ne na ñëwaat loolu moom borom deret ju normal du ko nangu. moo tax moo war a faj soxnaam bu woppee moo ko war a dundal dëkkal ko dund bi it loo tolloo moom la. ñu bari ci noonu dañuy jaawale ñaar dañuy jaawale yi tudde yamale ak maandu. l'islam mësta santaane yamale faaw ñu bàyyi xel loolu. l'islam boo amee lu ëpp benn soxnam na nga maandu seen diggante leen. maandu mooy lan an tu'tiya kulla di haqqin haqqa kenn ku ne nga jox ko àqam loolu mooy maandu. ci lu yóbbu luñ mën a firndeel nit dana am ñaari soxna kenn ki di am ndaw ko ndaa wala mu sant ci sant yi waa penku yi mën a jëfandiku lool kenn ki nag di mos tuuti. li la war mooy kenn ku ne lekk bu suur ki nga xam ne juróomi kilo ku suur amel nga ko juróomi kilo ki nga xam ne benn kilo ku suur amel nga ko benn kilo loolu mooy maandu ci am kodd ma ca yi ci des yëpp noonu la war dem loolu ñu bàyyi ko xel. waaye góor moo war a faj soxnaam moo ko war a dundal moo ko war a wodd moo ko war a dëkkërit fu ko neexit la ko yóbbu lu dul ne dañoo signé contrat. waaye buñ la xasee may soxna te waxuñ la dara fu la neex mën nga yóbbu soxna waaye kenn sañatu la conditionné ne la barab sàng nga koy bàyyi. sañ nañ nag buñ la koy may ne la mën la ko may bi charte du sëy boo ca d'accord mu wéy loolu it mat a bàyyi xel la boo ci d'accord loolu wéy waaye boo ci d'accord sa soxna la buñ la ko xasee may yaay kilifaam fu la neex nga koy yóbbu waaw ci yi mbar a bàyyi xel la àq la yoo xam ne góor a ko moom fi mu mën a yóbbu soxnaam. waaye li am solo rek mooy na ko teg ci condition yoo xam ne yu dëppoo mbiram ndax dëkkuwaay moom itam lañ cay seet mooy maandu soxna si daal fa mu ko jëlee bu ko dëkkal fu yées foofa xanaa mu bëgg la ba tax mu nangoo wàcc boppam. am na it àq yoo xam ne fii moom réew mu baax lañ jigéen ñi Sénégal ñu baax lañ li doon cosaan boo takkee lu ëpp benn soxna su ne daa war a am dëkkuwaay boo xam ne li dëkkuwaay laaj lépp dañuy nekk. muy néeg bu muy fanaan waañ bu muy toggee wanag bu muy suturloo yee ci des yëpp daa war a am bu dee génn kër it ku ne daa war a am appartement bu am loolu waaye ñoom nag dañoo baax di bokk waañ di bokk wanag di sànnante waxtu ni ko nit ñuy wax taw féex la waaye ñi ko mën a am bariwul. am na réew mu ne fu jege fii fu boo fay ngoro xam nga soxna su mu lay wax la sabiqa wala laahiqa nga sëñe mu doro noonu du ma fekk kenn du ma fekk. góor gu yambare ba nangu loolu nag loolu mbiram loolu àq yi moo tax bàyyi xel la mbokk yi bàyyi ko xel. bi ci des it mooy ñu xam ne jigéen bu nekkee ci ron biir këram moo war a nampalal ay doomam ndax borom këram moo koy dundal dund boobu mu koy dundal nag ci lay am soow war a cee nampal doom bi waaye buñ tàggoo woon dund ko wàcc na bu ko neexee ne ko danga may fay ma doolu nampal doom bi loolu ñu bari bàyyi ko xel saa boo tàggoog soxna mu nampalal la say doom war a jur ndax dund la te yaa ko war a dund kon bu ko neexee fay la ndax dund la too soxna si loolu ñu bàyyi ko xel. bàyyi xelit ne waaye lu am solo ci lislaam jigéen kilifteef gi ko góor yilif ak gun nag ki xañ ko ab askan moo faral di wax la tubaab yi ñoo fi indi aada ju bon dañuy wane ne ñoom dañoo jox jigéen ak xam dañoo libéré jigéen fekk dañ leen di nax rek ñoom saa bu jigéen amee borom kër day bàyyi sant famille jël santu jëkkëram madame nangam yi ngay dégg yëpp doo xam nu ñu sant loolu ci lislaam dañuy tere ku jël askanu jàmbur. Safiyatu bintu Xuyay bàyyam ab yahudi Xuyay ab yahudi bu bañoon yonentu islam te bis bu set ñu dégg aw turam ci kër yonent bi ndax doomam moom fa di sëy loolu it mat na bàyyi xel ñu xam ne lislaam dem kër sëy yi du la xañ saw sant du la xañit soppax dëkk sa alal bu ci nar a def lu ëpp nag lu jarul yoon borom këram mën na ko téye ngir aaratu waaye nag moom alal la moo tax di signé ay bien commun yëpp wóoru léeg-léeg ñoo xam ne dañuy signé bokk alal yàlla mi leen bind xajjale leen boole leen yenn yi mu wax ne ku ne na ci am dund loolu mooy li gën su ngeen ko boolee rek boo léegi jafe-jafe am léeg-léeg faatu dëkk miraas jafe ko ndax dañ ñoo boole woon seen alal te loolu ñaaree dañuy wax ne buñ boolee seen alal ku faatu ka ca des moom lépp boobaa àqi ndor na du génn moo tax loolu lu ma ta moytu sëy nag mooy lii bu tegoo ci yoon insha allahu taala mën naa mucc bu tegoo ci yoon mooy jur tas di am tas it nag musiba la waaye léeg-léeg nag saafara lay doon
yonent bi nee na li yàlla daganal te bañ ko lool la ci jiitu mooy fase. kon lu ma ta moytu la yi koy waral nag wax naa ko ci biir waxtaan wi takkiin wu jaarul yoon ak yoreen wu jaarul yoon bu muccee ci yooyu rek fase mën naa bañ a am buy amit mën naa rafet waaye ñu bàyyi xel attey ci aju fii ci Sénégal daanaka fase bu jaar yoon amu fi ñu ëpp ci nit ñi ci mer la ñuy fase duñ lijjanti ba xam ndaw si seet na wala seet fase ko ne ci mbërëg dëgganul xaraam fase ko ne ci nifaas ànd ak su soxna mu am doom ngi ngénte ko ci ngoon ngeen xuloo nga wàcc ko ci nifaas nga ko wàcc fase mu xaraam la ànd xëy fa su soxna ngeen xëy xuloo nga wàcc ko fase mu dëgganul la ndax da ngeen di jaxas door lislaam yi muy teg ngir fase boo ca jaar mer du la ci yóbbu day dem ba doon loo xam ne rek saafara su mëntu ñàkk la nga sal kon na nga ko fase ceg laab goo xam ne jotewu leen ci na nga ko fase ceg laab goo jotewu leen ci kooku néew na fii sëy bu tas bu ñu wax noonu bi ci desit saa bu sëy tasee mbokk yi nañ bàyyi xel ne li lislaam santaane mooy jigéen ji fi mu doon sëyee waru koo génn te iddaam jeexul borom bi nee na laa tuxrujuhunna min buyutihinna loolu góor ñi lay wax waaye nee na wala yaxrujna jigéen wërta mer ba tas say dem fii ku mer takk say bagaas dem góor gi bu ma lay nit génnal sama kër la lay wax amu ci droit na fa nekk ba iddaam jeex bu idda ji jeexee te yéwénoo amut mu dellu ci bokkam moom bu mer ba génn yow bul mer ba génne ko ku ko ci def xëtt nga ndigal yooyu it mat na bàyyi xel te it ñaaree sëy yi tas defaraat ko jafe bokk na ci gaaw a dem googu roñ bagaas yi dem ñaawoo am ca ñu dox tuuti ñëpp rëccu waaye defaraat ko jafe moo tax saa bu ñu xëttee ndigal rek gis lor gi yooyu ñu bàyyi ko xel bu tas di am na rafet fa imsaakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan loolu la Alxuraan jàngale imsaakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan kon bu ñuy takk nañu takk ci rafetal bu ñuy wàcc ci rafetal boo jaaree fi lislaam jaarlu doo mer booy wàcc boobaa dana rafet la ca war a am mooy nit boo ko wàccee na nga ko joxub yóbbal xam nga ki wàcc di xuloo nit ngeen di xuloo ay bagage kooko parewut pour joxe yóbbal donte nag léeg-léeg laaj fayu alal dagan mooy jigéen ñu jekki-jekki ne man daal sëy bi kenn defuma dara awma benn problème waaye bëggatuma sëy su neexee borom këram mu ne ko fay ma nangam loolu it ñu bàyyi xel fii nit ñi dañoo baaxoo delloo ma la ma la joxoon wala waxal li ngi dafa ñu delloo la ko noonu de waxaale ba juboon bu neexoon góor gi mu jox la junni ne la fanweeri junni nga may jox bu la joxoon million bu ko neexee ne la 2 millions nga may jox ma door la wàcc waxaale ba juboon waaye nag mata bàyyi xel yooyu waaye ku wàcc jigéen daal ci yudul yooyu fa matti'uhunna na ngeen leen wutal yóbbal na nga wut dara jox ko buy dem bu iddaam jeexee ba muy génn di ñibbi wutaloo ko yóbbal kuy def loolu nag du téye ay bagage moom jox ko lal wutal ko armoire nangam muy dem nga téye lépp loolu du ngor te it nag wala tansawul fadla la Alxuraan wax saa bu tey tasee kenn ku ne ci yéen mas naa baax ci morom bu leen fàtte ngeen loolu doxoon seen diggante yooyu bu ñu ko dee bàyyi xel rek ndax ëllëg rafetawaat mën naa am nit tas na lu yàgg ba mu yàgg rek ñu dellu siwaat te bu ñaawee doo mën a dellu siwaat léeg-léegi tas am tas gën léeg-léeg tas am te fekk gën ndax nit dana toll foo xam ne ñu tàggoo mu gën ñu mel ñëpp waaye loolu it wërta yàq ab diggante wërta yàq mbokk ga fa nekkoon ak relation ya fa nekkoon nañ jàpp ne li Sëriñ Tuubaa waxoon radiyallahu taala anhu nee na jigéen joo gis kenn la ci ñett ñi koo xam ne ba ko yàlla bind yaa tax fu mu mën a ñu ci àdduna ci yow lay ñëw keneen du ko takk ak koo xam ne ba koy bind yàlla taxoo loo mën a daj pexe yow mën a dax doo ci jot ak koo xam ne danga ci am wàll sa morom am ci wàll dana jaar ci yow dem feneen mbaa mu jaar feneen ñëw ci yow ñetti jigéen ñi ñoom la am loolu nag bu ko nit dee bàyyi xel du jëm ci yu bari mbokk yi daal bunt bu yaatu la yu bare bari mën nañ ko cee wax waaye nañ bàyyi xel ne lu am solo la du lu woyof du lu ñu war a sàggane bi jëmee li may mujjee nag mooy waaye ab sëy dañ ci yar nit mag ñi dañ doon yar njaboot ñi ci yor kër di sëy ak xam ñoom maanaam gone gu mos dem kër bu dee jigéen tàggat nañ ko ci yu bari laata muy sëy wuutu na yaayam ci yu bari ci kër ga ku mel noonu bu demee kër lu bari ci la ko war dana ko xam di gis ni ñuy toppatoo ay waajuram lu bari ci la koy xam góor it dañ koy tàggat ci yore waaye góor goo xam ne day judd bu am fanweeri at mësta yilif nit mësta yóbbaale kenn bis boo ko mayee soxna bu amee bu ko tegee soxla rek ñu xulo nit day teel a doon dara mag ngi dañ daan jël gone
di ko dénk ak ginaar ba mu yàgg ñu dénk koom xar ba mu yàgg ñu dénk koo fas muy toppatoo guddeeg bëccëg bu xiifee ma nga ca bu woppee ma nga ca kooku boo ko joxee nit dana ko taxaw. jigéen ñi noonu la ñu daan defal doomi sagar la ñu tàmbalee ñoom doomi sagar di dem ba mu yàgg nga dénk leen seen rakk ñu yor léppam kooku bu sëyee am doom dana ko yor. fii nag ñi xew léegi gone goo xam ne bu mu juddoo màgg mësa doon dara bis bu yàlla dogalee mu sëy am doom am na ñoo xam ne seen doom lu leen lor dañoo tëdd war ci kawam nelaw yow yàlla tere parce que mosuñ leen a formé ci tëdd ak gone mosuñ leen a formé ci tëdd ak gone yaraanga moo ciy jël doom ju loru ba noppi yaraanga am ci lu ko rey ñu ne yaayam a ko wàq mu faatu mooy ñi may tudde gone yi paan yaay bari suñ gone yi dañoo paan yaay ndax seen yaay jaarale wuñ leen fa leen war a jaarale. moo tax warteef la ci kilifa yi buñ bëggee sëy yi di jaar yoon nañu waajal góor ñi ak jigéen ñi ci néegub sëy waaye nañ bàyyi xel li ma ngi doon def ci ne néeg kër ci kër lay juddoo waaye ay gone yi ñu dem ba lijjanti am seen xaalis sax ba tabax kër door caa dem dëkk ca rëng-rëng mën na faa yomb ndax ay ñu ñàkk expérience rek ñoo fa daje saa buñ meroo rek li mën naa xew waaye buñ tàggatoo ne ci kër yi bari waa nañ ko gis tabax na kër lu yàgg te du ci dëkk ay baayam ak yaayam téye ko ci kër gi ñu fay tàggatu ci yor kër ak jaxasoo ba miin bu ñuy sañ ci fekk na xam nañ lépp yooyu it ma di bàyyi xel la kon ci yëpp ñun mag ñi wan nañu ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree danañ mën a am sëy yu normal ndax lu ci nekk rek wan nañu ci doxin waaye nag saa buñ bàyyee loola wut suñ yoonu bopp mooy jural lii léeg-léeg ñu roy ñoo xam ne bokkuñu ñun aada bokkuñu ñun diini bu dee tubaab yi suñ yoon ci yooyee yi ñuy wax ni naan ànd génn lu yàgg door a takkante aaday tubaab la ginnaaw ñoom bu leen neexee ñu ànd duñ takkante ñoom yooyu du seen problème ñun nag sëñ ñu ànd te takkante kon nañu roy suñuy aada ñun dellu ci suñu cosaani maam jàngataat ko liñ doon def luñ ci jubloo bépp acte bu ñu def ci kër amoon na jublu bu tax ñu di ko def dégg nga xale yi ñoo jox seen bàjjen yeeg bàjjen na la diw ak yooyu yëpp am na lu doon teg daa am rôle boo doon suyee ci xale bi di ko yee ci kër gi bu amee borom kër la ko war lépp nga teel ko cee gindi su meree ñëw ci yow nga teete ko teqantal ko wax ko léegi nag ku mer ci réseaux sociaux lay jëm li gën a ñaaw ci àdduna bokk yi mooy sa soxla bopp sa biir kër nga dem ci ab internet di ko fa wax sama borom kër lii netti loo xam ne bu ëllëgee say doom màgg fekk ko fa da nga ruus yooyu mata moytu la tey di gis nañu léegi ñaawteef yoo xam ne ay nit a ngi koy dafa de jàpp ne defuñ dara nañ ñaan yàlla buñ ko defe ne juróom fukki at ci ginnaaw li leen gën a naqari ci seen dund mooy wax jooju te day des ci internet bi moom gis ngeen léegi ku ma sa wax dara soo nekkee ba yàgg nga soppi ko rek ñu génneel la yaa fi waxoon li loolu nag mat na bàyyi xel as gor day wax loo xam ne bu ëllëgee lu mu yàgg-yàgg buñ ko jëne waate durus waaye melokaan yoo xam ne wala wax loo xam ne da ngay toog sa kanam yi sët ñu ne la maam yaa waxoon lii ngay mi ma ko lay loolu moo tax mooy ko la mbokk yi si ebo maa ngi jébbul wàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alhamdulilahi rabbil alamin seen Mbàkke jamono itam jàppale nañu li ñuy ñaan mooy réseaux sociaux yi yu ko jàllee muy site internet yi nit ñi jëlal ko télécharge vidéo yi di ko am di ko diglu loolu su amee jëratut ñun ñuy toog di commenter ndax boo ko commenter waxtaan wi riis na riis goo xam ne wax dëgg yàlla am na solo lool li mu wax ci mag ñi man de benn laa ci indi mu am solo lool mooy ay ndaw nan la ñuy waajale ndaw ci wàllu denc kër li mu wax nii ci mag ñi dama ci joxe man sama bopp misaal bu gàtt jàll ci lim ñi nga xam ne ñoo fi teew man mii toog sëriñ bi ma jàngee ba ñëw sëñ bi maag sëñ Abdou Lahad mii bi ñu jógee Mauritanie sëñ bi nañu mbirum soxna da jot na lu ngeen ci xaar bokk ma ne ko man di sëñ bi dama na xaaral nga may ma daal ba ci kanam di jënd ay kër ak yooyu man maa ko wax jéem a kii mu ma xàqataay ne ma ew waaye ndoo sàmm loolu kañ lay doon ma ne jug leen baa ma jug ndax jot na pour wax la li nga wax nii ci mag ñi orientation yooyu yàgg nañ koy def waxtaan bi dafa riis torop ñu ngi sant bu baax a baax a baax li ñu ci doon séntu lépp defal nga ñu ko ci waxtaan waxtu yi moo xat lii sax dana ci xat waaye nag dafa rafet lool suñuy mbokk suñuy kilifa nga woote ñëw teew lu mu gàtt ñu lim ci ñenn pour wane ne jataay bi mbooleem suñu mbokk yi yëpp teew nañ ci di ci jiital xalifa Mamour Diarra borom Cham
muy sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla di ko ñaanal mu yàgg fi te wér moom teew na ci jataay bi teewaayu rafet ànd ak délégation bu bari ñëw nemm ko njaboot gi xam ne njabootam la loolu ñu yëg nañ ko lool kawe na ci lool ci ñun lool waaye itam bu dee ci kër yi fi teew dafa bari waaye am na ci liste boo xam ne jox nañu ko rek buñ ko limee damay ragal sax ñu am ñuy fàtte waaye njabootu suñu maam waa kër Serigne Bara Khourédia ñëpp teew nañ ak njabootu Serigne Mor Soxna ak njabootu Serigne Makhtar Khary Dieng maa ngi jéggulu ci baade ñëpp samay maam la waaye noonu leen tudd ak njabootu Serigne Mahmoud ci xalifa ci njiitu Serigne Mouhamadan ak njabootu Serigne Cheikh Atta Serigne Abdoulahat ñëpp gis nañ ko fi ak njabootu Serigne Ismaïla Mbacke ni mu ko limee Serigne Jiili suñu waajur mi ngi ni toog ci baas bi ànd ak délégation bi Serigne bi àndaloon ak njabootu Serigne Abdoul Wadoud Bousso Serigne Moutala mi ngi noonu ak Serigne Jiili Serigne Saliou Bousso ñëw na fi ci suba ñëw fi tamit teewaaleel fi monsieur le maire Gallo Ba moom it ñëw na fi ak njabootu Serigne Makhtar Awa Gueye ak njabootu Serigne Mahmadan ak njabootu Serigne Abdoul Latif ak njabootu Serigne Abdoul Khafour ak ñi moom bis bi bokk ci ñëpp muy njabootu Serigne Cheikh Assawalo ak njabootu Serigne Ndiogu Mbacke ak njabootu Serigne Boussobé ak ni ma ko waxee délégation bi nga xam ne nii moom moo fi ñëw teewal fi Gallo Ba te ñoom Serigne Saliou Bousso andi ko ak Serigne ñoom Serigne Moustapha ak ki nga xam ne moo jiitee gox bi ñu nekk muy maire di doom ci kër gi bokk ci ñu yem ci mooy Serigne Moustapha Mbacke moom it teew na fi ak délégation ak maire Pire bi ak ki nga xam ne itam moom moo nekk député bi nekk Pire ñëw na fi itam teewal fi waa parti bi ñuy wax Pastef ci njiitul Ousmane Sonko ñoom it teew nañ fi ak délégation yu jóge Dakar ak Joal ak Kër Samba Kane ak mboolem ci réew mi ñëpp am ci ñoo xam ne itam dana leen lim muy ay sëti kër yi nga xam ne ñoom it ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Serigne Cheikh Assawalo dañ leen a woowoon suñu wooteek bopp ñoom it dañ ñëw wuy si danañ ci lim ñoom it ay quelques tours rek quelques kii rek moom it buñ ci fàttee kenn rek ñu xam ne loolu la waa kër Serigne Mor Fadi Touré Madina Touré sëti teew nañ fi waa kër Serigne Mor Soxna itam noonu sëti teew nañ fi waa kër Serigne Bara Khourédia waa kër Serigne Mor Doj ak waa kër Serigne Mbacke Bousso ak waa kër Serigne Ndiogu ci njiitul Serigne Abdourahmane comme ni ma ko waxee woon léegi ak waa kër Serigne Abdoul Khafour ak waa kër Serigne Mbacke Soxna ci njiitul Serigne Fallou Touba ak waa kër Serigne Massamba Kanni Bousso ci njiitul Serigne Ndam Bousso ak waa kër Serigne Fallou Mbacke ci njiitul Serigne Cheikhouna Mamor waaw kon daal buñ ak Serigne Ahmadou Rafaay Mbacke moom Serigne Mahamadou Fadil moom it jox nañ ma léegi aw turam ne teew na ci jataay bi kon dañuy bañ a guddal rek continuer kàddu yi ngir mu njëkkanteeg waxtu bi ndax fi ne di des ci timis fukki minute du ko ëpp kon ñuy ñaan ngir jekkal jataay bi mboolem ku ñu jox kàddu loo gën a mën a tënk rek nga tënk ngir jataay bi mën a jekk balaa timis jot insha allahu rabbi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def tawfiq bali sëriñ Abdourahmane sëriñ Mbàkke Abdourahmane doon waxtaane ñu dégg ko te topp ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf sëriñ Abo